jàppale na ko dimbali na ko bokki taalibe yéen ñëpp da ngeen maasee ñaanal ko taxawaayam bi yàgg ci gannaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha moom li mu ko yéenee jëfal moom kattan ko mu ko mën a jëfee waaw sëriñ bi nee na ku ne xam na ne liir mënut nga war mbootu rek ko jàppale te sëriñ Cheikh Mbacke mii da koo jàppale bu baax ci kanam Cheikh Mouhamadou Mountakha ñoo ngi leen di nuyu baax di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di yëkkati suñu kaddu ci turu jëmm ji toog di suñu jëwrin di jëwrin Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Abdou Latif muy kaddu yoo xam ne daa bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha jaar ci jëmmam ji waaye ngir mu ñëw ci jëmm ji toog di Serigne Moustapha Seck mii di jàmbaari Serigne Touba jàmbaar yoo xam ne moom la ko Serigne Cheikh Mbacke di seere léegi ci kanam mbooloo mi ndax da ko wax ne liggéey bi gën naa yokk liggéey bi gën naa sell gën naa baax kon loolu na nga xam ne ba bi démb rek bi mu koy leeral sëriñ bi ci jëmm ji taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci weeru koor wii sëriñ bi daane ndokk mënul woon a ñàkk a mel noonu ndax digganteem ak waajuram de maanaam kenn ku ne xamoon na ko ndax sëriñ Cheikh de jàppoon na sëriñ bi doy la woon sëriñ bi jël lépp jëbbal ko sëriñ bi dama ko leeral sàng ne ko yéen a jël sa waajur amoon ci liggéeyal sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Mountakha ci jëmmam ji la ko sol ngir mu liggéeyal ko sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Mountakha sëriñ Cheikh wax ne moom rek moo ci mën a gën def ay seere ay firnde yu leer yoo xam ne daf ko fekkee ci diggante sëriñ Cheikh ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mu fekkee ko moom mii kon loolu doy na seere sëkk moom dafa wax ne kii lenn rek la koy ñaanal suñu borom dolli ko kattan may ko ak wér ak i xéewal ba mu gën a mën a sax ci liggéey sëriñ Touba kaddu yooyu rek waaye di sant bépp mbooloo moo xam ne ànd nga ak moom na leen leer nag ànd ngeen xam ne da ngeen ko ànd ak sëriñ Moustapha mii tawfeex ju rëy la seen biir kon na ngeen xam ne sëñ bi sant na ko gërëm na ko kon na ñëpp tàllal seen loxo bismillah ci niñ ko baaxoo defee rek ànd ak Jàngat TV ak seen site bi nga xam ne mooy Nawel TV ni leen ko defee li nga ci koor nga xam ne dara du leen raw rek tey nag ñu ñëw jëlee leen li nga xam ne moom mooy ndogu yi daayira bi nga xam ne nag mooy daayira sëñ Amdi Rijal andi seen i ndogu xam naa dañuy jox soxna si rek moom mi nga xam ne bokkoon ci daayira bi mu leeral ñu sëñ Amdi ak maanaam taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci koor gi ñu gis chaque jour ñu dégg maanaam seen i yëngutu fii nga xam ne mooy résidence Khadimou Rassoul kon soxna si ñu ngi lay nuyu di la siyaar. waaw maa leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay rek di leen masawu ci koor gi di wax ne sëñ Amdi Rijal moom nii rek la koy baaxoo chaque jour daal ndogu yi da koy indi waaw moom daal bis bu set da koy indi jàmbaar doon ci jàmbaar lool nag macha allah mboolem foo xamante si nii rek Serigne Rijal Seck gëm Bamba muy Serigne Cheikh Fental waajuram ba tegoon na fa tànkam rek moom ma nga fa ak tànkam waaw boobu ba léegi daal chaque jour day indi ndogu waaw. mais ndogu yi da koy indi chaque jour ba ni koor gi di jeexee. waaw ñoo ngi koy ñaanal daal yàlla bàyyi ko ci suñu kanam mu da ko indi ba ay sëtam di ko indi ci barke Maam Rijal waaw ñoo ngi koy ñaanal daal jàmm xéwal ak gudd fan ak wér waaw di ko ñaanal mu suñu borom gën koo dooleel gën koo kàttanal rek ci ndogu yi ci barke Seydina Muhammad waaw di ñaanal xalifa général ku lu murit. tur bi nan la yow. Soxna Maane Ndiaye. Soxna Maane Ndiaye. waaw doon yaay Fallou Serigne Amdi Rijal rek waaw waaw. jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi ñoo ko déggandoo kooku di Soxna Maane Ndiaye soxna Serigne Amdi xaay jël benn soxla si waaw
soxna si yow tam ñu ngi lay nuyu de la siyaar di la dala ci seen site bi di Jàngat TV ak Nawel TV ci ndogu yi nga xam ne yéen a koy indi fii ci kër Serigne Touba bi ban jàngat nga ci am. waaw salaamaaleykum ñoo ngi leen di fay bu baax di leen sant bu baax seen taxawaay yéen tamit di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassirou yàlla suñu borom baay di ñaanal sëñ Amdi Seck Ridial suñu borom baay ñu ko ci kanam waa di kontaan rek bu baax nag ndax lii moom mbégte la ndax Serigne Touba moom tànk kanam la am amul tànk ginnaaw te bu ñu suñu borom tëralee ñu bokk ci ñi koy liggéeyal ak sant rek lañ ci am ak contentement bu mag. waaw mu mel ne ndogu yi ni ma ko waxee sëriñ bi da koy tàmbalee ci bis bi njëkk ci koor gi ba bis bi mujj ci koor gi. waaw dañuy def nit ñi dañuy woor fanweeri fan ñun dañuy yóbbu bis ndogu fanweeri fan lu ñu woor rek ñun dañ ko yóbbu ndogu jox ko jaami yàlla. maanaam sëriñ bi féete janatu. waaw janatu lañ féete côté hôpital bi rek. waaw janatu waaw. ñoo dendee tur bi nan la. Anta Ñaan. soxna Anta Ñaan. baax na jëf. waaw sëñ Moussa kon ñun ñoo ko déggandoo noonu kooku mooy soxna Anta Ñaan muy daayira bi nga xamante ni maanaam daayira Baye Fall bu am solo la seen taxawaay ci ndogu yi am na solo lool ndax bis bi yàlla sàkk dana dégg seen i yëngatu fii nga xam ne moom mooy résidence Khadimou Rassoul mu mel ne képp kuy Baye Fall rek bi nga xamante ci ni maanaam weer teru na rek kenn ku ci nekk rek la nga jàppoon da nga koo bàyyi jën yitte kese muy maanaam yitte yi maanaam andi ay ndogu fii ci kër Serigne Touba gi kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa dana àndaat ak yéen continuer àndaat ak yéen yeneen reportage ci yeneen daayira Baye Fall yi nga xamante ne teew nañ ci kër Serigne bi kon jërë ngeen jëf. moom sëñ Cheikh Ridial mi ngi nii toog xam ngeen ni di jàmbaar lool ñu ànd ak sëñ bi ñu ànd ak Jàngat TV moom it muy sëñ Moustapha Diop mi di jarbaat sëñ Mountakha di lépp waaye kaddu yi mu dégg ñoo ko seede di ko dégg muy jàmbaar gi mata muy jàmbaaru fokk tëdd muy koo xam ni dañ koy ñaanal yàlla àggali aw yéenam li mu bëggoon ni liggéey bi sa way juróom la mu naaloon ci biir kër Serigne Touba Khadimou Rassoul Seck yàlla na nga ko àggali Amdil Moustapha yàlla na yàlla nafa la cat yàlla na yàlla musal la ci ndog liggéey bi yàlla nañ ko dëppoo ngërëmal Serigne Touba Khadimou Rassoul amin allahumma amin Seck maa ngi ñaan ci darajay Khadimou Moustapha liggéey bii yàlla nañ ci dëppoo ngërëmal Serigne Touba la sa way juróom léegi naaloon muy sëñ Cheikh Fantal yàlla nañ ko barke boobu yàlla nañ ko ànd ak mbooloo mépp ci darajay Cheikhuna Ahmadou Bamba barkeb Cheikh Mouhamadoul Mountakha barkeb Serigne Cheikh Ridial Ridial